cirë ngeen jëf géopolitique bi tàmbali naa jaax te élection législative yi yegseegul l'observateur nañu kuréel gi ñu naan ATEL alliance pour la transparence des élections ñi ko taxaw nañu temm ci ñàkkante ak nguur gi fi nekk ñoom waa ATEL démb la ñu gonte woon am ndaje ci seen biir ngir doon waxtaane ban tànk la ñuy taxawee ci wote yi palum député yi war am ci réew mi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ca dogal yi ñuy jëlee ca ndaje ma l'observateur ne nañu bokk na ci ndaje mu mag mu ñu fas yéene amal ca place de la nation ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sàttumbar mu di ndaje moom lañ ci jublu moo di teel a artu régime bi fi nekk araftu ko ngir mu joyandi bépp rëq-rëq bu am ci processus électoral bi ñu war a yóbbu ci élection législative yi tir bi nañu ay mouvement ak i parti politique yu toll ci téeméer ak fukk ñoo nekk ci kuréel gii di ATEL ñoo am yéene taxaw xeex ba xat bañ a damm ci organisation élection législative yi ñaaw nañu ni président bëgg a organiser élection législative yi le 17 novembre te amul benn concertation mu di diisoo diggam ak ñi ko séq journal Tribune mi ngi ñuy xamal it ne ñoom waa ATEL nee nañu danañu sol seenu dal dugg dëkk bi fu kilifa diine mbaa kilifa aada nekk ñu dem fa seeti la waxtaan ak ñoom ci ñi Diomaye ak Sonko xëttee sart yi tëral ni ñu war a organiser élection ci réew mi buñ ca jugee danañu seeti représentation diplomatique yi ci réew mi wax ak ñoom loolee nag ginnaaw rassemblement bi ñu fas yéene 27 septembre lii quotidien nañu régime bi fi nekk ak ni ñu bëgg a doxale ci organisation élection législative yi waa ATEL nee nañu xàmmee wuñu ko akub coup d'état électoral la si ne kay nañu moo waral ba ñoom waa alliance pour la transparence des élections woote am ndaje àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sàttumba rassemblement bu mag ca place de la nation réew mi quotidien di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba jëlaat moom it xibaar bi li mu bind mooy waa ATEL ñoo ngi yëgle manifestation bu mag bu ñu fas yéene amal ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sàttumbar ca place de la nation journal bés bi le jour jàngee ci ne waa ATEL ñoo ngi daas seen ngànnaay sursoine ko jëm nag ci ñàkkante seen digg ak waa axlu projet journal lay fa nañu opposition bi ci réew mi geetara nañu ba dëgër boole seen doole ngir mën a jàmmarloo ak nguur gi fi nekk ba élection législative yi ñu bëgg a organiser ci réew mi benn rëq-rëq ba benn njuuj njaaj bañ ci am yi am ci xët mu njëkk journal lay fa bokk na ci maire bu Malicounda di Maguette Sène mi ñu yéenekaay bi di wax ne mi ngi waaj moom it bu baax a baax élection législative yi fas na ci yéene wane boppam bu baax mu Maguette Sène ci yooyu élection ba tax mu taxawal mouvement bu ñu tuddee la marche des territoires àndu nawle donte nag xam ne mi ngi wéy di doon ba léegi militant bu APR waaye dana dem ci yooyu élection législative ak bannière bu mouvement bii di la marche des territoires àndu nawle ngir fexe ba ay acteurs locaux yu takku teew ci assemblée nationale ni ay député ndax gis na ne mooy mën a tax ñu tabax Sénégal gu juste Sénégal gu naat Sénégal gu ñëpp gis seen bopp sama bopp ma la gënal du bañ naa la gi wolof di wax journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne moom la waa ji di Babacar Mal doxale moom Babacar Mal jóge na ci Idrissa Seck dem fekki ji Déthié Fall fii la fuuta féete futul ay tuñ Amadou Ba mi ñu ne mooy chef de l'opposition le public yéen a kaay nee nañu dóorul fayuwul boo ko déggee mu wax bala nga ko déggaat yàlla xam boole ci kit kenn gisu ko ci terrain politique bi doxinam woowee moo jaaxal journal bii di le public ba tax muy laaj ndax moom Amadou Ba est-ce que bokkul ci waa axlu projet l'observateur xëy ko jagleel xët bu njëkk moom Amadou Ba boole ci kit jox kàddu gi journaliste bii di Momar Diong gis na ne Amadou Ba menace dëgg la ci pouvoir bi fi nekk sociologue bii di Abdou Khader Sanogo moom it daanaka loolee la gis ba di ko dëggal ci l'observateur mi ngi ñuy xamal ne régime bi fi nekk seen yitte mooy suqi laa fi Amadou Ba wàññi dooleem ci wàllu politique ci wote législatif yi ñu jëm njàng mi ak ubbiteg l'école yi ndaje mi ngi ci doon def démb ci njiital premier ministre Ousmane Sonko journal Sud Quotidien xëy na di ñu wax la ca tukkee bokk na ci fanweeri mesure yi ñu jël ngir ubbiteg école yi Le Quotidien nañu bokk na ci coowal voile dafa Ousmane Sonko suliwaat Les Échos nañu lu jëm ci boobi le ponk mu di port vestimentaire yi ci école yi Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal fa mu taxawoon fa la ca taxaw ba léegi ñu dellu ci xët mu njëkk journal L'As xooli la xew ca Kër Mbay Fall benn waay bu tudd Jaaji Ba moom la fa xaritam bu ñu naan Bas jam paaka mu faatu